donc c'est mes amis Diaf va venir Modou da ngay may Diaf toog nag voilà yow waaw da ngay may Diaf toog ak keneen ki ñu àndal ngeen may leen ñu toog ngeen abal ñu ñun artistes yi hommes de culture yi mën a occuper plateau bi quoi voilà excuse-moi ngeen mën ñu may daal ñun ñu waxtaan suñu biir quoi entre amis voilà entre personnes qui s'aiment waaw d'accord amul problème moom defu fi dara day toog rek te du wax xam nga lii bett la moom mënoon nañoo amal defu fi dara day toog rek di ñu xool de yàlla baax na xam nga moo gënoon rafet merci d'être là les gars actuellement yéen a ngi ci affaire yi puisque pour la première fois ci histoire u Sénégal ñu jël lu toll ci 32 artistes on va regarder en même temps affiche bi Exidex plus de 32 artistes nara dem ci ñaari fan biir France Pape Diouf Viviane ak ñeneen ak ñeneen parce que ku lim juum muy vendredi muy le 20 plutôt ak le 21 exactement muy Pape Cheikh xew boo xamante ne tey ce n'est destiné wul rek pour le Sénégal c'est quand même la diaspora c'est l'Afrique en fait donc genre fête yooyu noonu dafa war a am tout le temps chaque année lu ñu mën a def ñun pour mu am dañu ko def d'autant plus que bii mooy grande première bi mais liñ ci gën a gis tamit mooy particularité festival dañu respecter ñoom déjà les normes moom mooy def vraiment une variété une belle programmation pour que képp ku nekk ci wàllu nekk ci diaspora bi nga mën ci gis sa bopp soit dans le rap wala ci mbalax wala ci beneen style fexe nañu ba def benn pot-pourri andil leen ko ci ñaari fan donc mu nekk événement bu mag mais ci loolu laay nuyoo déjà laa leen di nuyoo. Ibo ngi mooy sama xarit man. mooy si jàppale sa xarit yaa sama xarit tara teg sama xarit baa ngi toog benn xarit laa am biir France muy kon ñu ngi lay nuyu xaritu Pape Cheikh. non Sénégal la ma féetale. kii sama xaritu Sénégal mais sama xaritu France ngi nii toog voilà moom moo jar a xam na ku jar a xam bu la neexee sax nga taxaw ci wetam. alors Ibou merci d'être là je pense que Exidex annoncé na couleur waxtaan bi muy Teranga Festival d'abord pourquoi Teranga Festival. Teranga bon c'est quelque chose qui représente le Sénégal. Ouais. Il y a pas mieux pour représenter le Sénégal. dëgg la c'est pour ça qu'on a choisi Teranga. Je pense que je vais même pas revenir sur la description du festival parce qu'il a bien décrit. Donc, il l'a bien présenté, il l'a bien décrit. Mais voilà. Mais malheureusement, je vais venir sur les difficultés qu'on a actuellement là. Voilà, mais on a des grosses difficultés. C'est pour ça qu'on a effectivement. Mais l'autre ça fait mal en fait man King FM rek lay déglu. Voilà. Mais King n'est pas venu à la conférence de presse. Parce que ñun dañuy fo. On parle de festival. Exactement. Beaucoup de difficultés actuellement. On a des difficultés actuellement. Bon, la première difficulté qu'on a rencontrée, c'est par rapport aux demandes de subventions qu'on a fait au niveau de l'État du Sénégal. Bon, c'était compliqué, on comprend, parce que avec les changements, tout ça, c'était un peu compliqué. Il fallait attendre que le nouveau remaniement et les passations et tout ça. Donc, comme là, c'est. Mais est-ce que c'était validé? Est-ce que c'était validé avant? Non, c'était déposé avant, mais c'était un peu compliqué avec les campagnes. Déjà les campagnes, et tout ça. Donc, après les campagnes, remaniement. Plus personne ne pouvait prendre de décision. Et après remaniement, c'est les passations. Donc c'est un peu compliqué. Donc du coup, on n'a pas pu avoir de subventions, de soutien par rapport à ça. Donc on marchait sur fonds propres. Donc ça, c'était la première difficulté. Mais la plus grosse difficulté, c'est les demandes de visa. Malheureusement, on a plus de 85% des visas qui ont été rejetés. 85%? Et là... Ceci dit qu'un l'événement ne peut pas, effectivement, ne peut pas se tenir. Du coup, là, on a un rejet à peu près sur 8 artistes lead vocal, qui sont des lead vocales, et le reste, c'est des musiciens. Des musiciens et des danseurs, des groupes, voilà, exactement, des groupes, des musiciens et tout. Des gens auxquels on ne peut pas réaliser quelque chose de professionnel, quelque chose de bien, sans eux. Donc là, actuellement, on a cette difficulté-là. Donc, on a fait un point de presse
où on a expliqué tous nos problèmes et les déboires avec l'ambassade de France, qui a été relayé, qui a été bien relayé. Je remercie la presse par rapport à ça. Est-ce que sur le plan de tous les papiers, tout déjà de votre côté, tout a été bien fait? Oui, voilà. Là, j'allais en venir. J'allais en venir. Ah non, mais c'est bien, les attaques comme ça, c'est bien. Parce qu'on va montrer qu'on maîtrise un peu le dossier. Ouais. Donc, pour répondre à ta question, voilà. On a vraiment tout fait dans les normes, dans la mesure où l'ambassade de France, au jour d'aujourd'hui, nous reprochait auparavant de ne pas déposer assez tôt, qu'ils n'avaient pas assez de délai pour pouvoir faire les instructions des dossiers et les enquêtes pour voir qui déposait. Donc là, pour ce festival-là, on a déposé les visas à partir du 20 mars. Un mois avant. Oui. On a joint une lettre explicative pour expliquer le festival, pour expliquer aussi comment se fait-il qu'il y ait autant de personnes qui déposent. Pour ce festival-là, il y a 32 artistes, mais on ne pouvait pas ramener 32 groupes, c'est impossible. Donc on a créé un big band qui va jouer pour tous les groupes. Mais néanmoins, on a expliqué qu'il y a certains artistes qui viendront avec quelques éléments qui ne peuvent pas se décrocher du groupe. Voilà, comme Ben Salam Diallo par exemple, Deytassou, il ne peut pas venir sans son choriste. Hein? Donc, voilà, exactement. Exactement. Voilà. Parce que, voilà, il n'y a pas que... C'est pour expliquer qu'il n'y a pas que la personne qui est devant. Il y a du staff aussi. Non, mais ils sont conscients de ça. Donc pour 32 artistes et 2 jours de festival, il y a uniquement 87 personnes qui ont déposé. Alors que des fois, pour un seul concert, pour un artiste, il peut y avoir 20, 25 personnes, comme il peut y en avoir 100, 200 quand il y a des Bercy ou des Zénith. Tu comprends? Donc, c'est pour expliquer qu'on a fait quand même un travail pour essayer de compresser. Pour vraiment, c'était carré et professionnel. Et on leur a joint cette lettre en leur expliquant tout ça. Malgré ça, ils ont retenu les dossiers. Voilà, on a déposé depuis le 20 mars et les réponses ont commencé à intervenir à partir du 10 avril. Tu comprends? Ouais. Et les réponses, ils ont commencé à être données parce que j'ai envoyé un mail. J'ai envoyé un mail pour expliquer que on sait ce que vous faites. Vous essayez de retenir les dossiers, de retenir les réponses jusqu'à 2-3 jours avant. Comme ça, on a des rejets, on n'aura pas le temps de faire des recours, etc., etc. Vous avez l'habitude de le faire. C'est pour ça que nous, on a pris nos dispositions, on a déposé assez tôt. Mais si on dépose assez tôt, on vous avait demandé d'avoir des réponses quand même tôt, parce que c'est le week-end de Pâques. Les vols, ils sont pleins rapidement, parce qu'on a fait face aussi à ce problème-là pour Hip Hop Galsen à Paris. On nous a donné les visas la veille, le vendredi à 20h. Et le concert, c'était le samedi. On était obligé d'annuler le concert et de le reporter au dimanche. Parce qu'il n'y avait plus de place dans les vols, c'était le week-end de Pâques. Donc voilà, on ne voulait pas avoir la même chose. C'est pour ça, dans la lettre explicative, on a expliqué tout ça. De plus, on leur a expliqué aussi qu'il y avait quelques artistes qui étaient prévus, il y avait un plan média prévu en France pour ces artistes-là. Eux, ils devaient venir une semaine avant. Donc, il fallait les réponses avant le 12 avril. Mais tout ça, il n'y a rien eu. Justement, moi, je question. C'était par rapport à la presse. C'est toujours l'organisateur qui n'a pas tous les papiers. C'était bien pour me poser cette question. Déjà, nous ramener, maintenant, de tous ces problèmes-là, quelle est la décision que vous prenez? Vous maintenez le concert, vous repoussez, qu'est-ce qui va se passer? Donc là... Non, il y a une date de pareil, vous ça a changé date. Tout le monde prépare ça. Les billets ont été déjà achetés par beaucoup de Sénégalais, beaucoup de personnes qui admirent la culture sénégalaise. Déjà, donc... Oui, mais pas. Mais c'est quand même... Il y a ce qu'on appelle... Oui, mais pas. Il y a la publicité. Parce que pas... Vous voulez bugger? Oui, mais pas. Je mën naa ñaan ambassade bi ci télé bi ma sarax. Mais oui, mais jar ma xam France ñëpp woo naa leen. waaw suturaal leen ma rek. affaire bi na am de. Parce que mais le 20 ak le 21 mais je vais vous dire quelque chose parce que
ñoom habitude la ci bu leen ma def nii de. parce que pour war nga nekk ne lu ñu préparé la. ba ci refus yi nga xamante ne ba ci refus yi nga xamante ne ne ambassade livré na ko. da ngay gis date bi ñu ngi ci def. bu yàgg date bi. ñu ngi ci def depuis 2 février ñoo xamante ne sax 4 février ñoo xamante ne que ne sax déposé guñu feuille bi mu ñëwee. loolu la ñuy mentionné ci date. c'est-à-dire refus. Merci beaucoup. Bon, juste pour appuyer, peut-être pas prévu. Mais ci refus il y a eu un travail qui n'est pas fait. Ça a été bâclé. Parce que soo mënee tey xool exemple. Parce que si tu donnes une notification de refus. Parce que YouTube bi tey au 4 février alors qu'on a déposé à partir du 20. mais boo xoolee artiste boo xamante ne tey day feesal ay concert stade. nga xool artiste nga dugg YouTube day am ay 1 million vues. mais kooku pour dee sa liggéey jaar na yoon boo tapé. Évidemment da ngay gis. et juste pour appuyer ci côté refus yi. il y a même des artistes yoo xamante ne ni ils ont été refusés. et seen passeport am nañ ay visa 10 ans États-Unis et auparavant am nañ. visa circulation de 1 an de France. donc ñooñu. on a 12 personnes dans ce cas-là ñoo xamante ne ni amuñu problème et refus bi motif bi c'est toujours à la non retour. à la fin de leur fin de validité. donc retour au jour d'aujourd'hui. ku am visa de circulation 1 an. kooku amul pour toog foofu. kooku bu paree dafay ñibbisi. mais je pense que c'est important quand même ñu waxtaanee par rapport ak deadline nu événement bi la. parce que oui parce que quand même suñu gisee nu mu bindoo nii. pour man bon je veux dire pour professionnels yi. c'est quasi impossible pour ngeen amal ko événement boobu noonu. c'est quasi impossible. Parce qu'il y a la publicité mensongère, il y a des gens qui ont acheté des tickets pour voir un artiste. Exactement. Pour voir plusieurs artistes. Voilà, les gens ils ont acheté un ticket pour voir un festival en fait, voilà, pas un concert ou 2 ou 3 artistes. Voilà. On a présenté 32 artistes, c'est pas pour rien. Maintenant pour répondre à la question de Bijou, ça va être très difficile pour la programmation et pour faire tenir ça. Parce que dans les refus notamment, le big band qu'on a monté, il y a des musiciens qui ont répété pendant 2 semaines avec tous ces artistes-là qui ont été rejetés. Donc comment on va faire? Si le guitariste qui a été rejeté par exemple, ou la choriste qui a été rejetée, ou le claviste qui a été rejeté, il ne peut pas jouer pour tout le monde. Là techniquement on ne peut plus répéter pour tout le monde. On ne peut plus réorganiser de répétition. Voilà, donc c'est pour ça que aujourd'hui, encore une fois, parce qu'on a écrit, on a demandé un recours qui a été rejeté. Ah ouais. Qui a été rejeté, d'ailleurs systématiquement, parce que j'ai envoyé le mail à 17h, on me répond à 19h50 pour me dire c'est rejeté, donc ça n'a même pas été réexaminé. Donc au jour d'aujourd'hui, voilà, on les appelle à réexaminer les dossiers et à nous donner une réponse par rapport à ça. Et en fonction de ça, vous allez réadapter à la date. Voilà, exactement. Dans le cas où on a des réponses positives, on va maintenir parce que tout a été déjà fait, tout a été déjà programmé. Dans le cas où les réponses ne sont pas positives, on refera une conférence de presse pour dire, pour informer, soit du report ou carrément de l'annulation de l'événement. Mais est-ce qu'il n'est pas aussi... C'est un événement qu'on a mis presque 200 000 €. Mais on sait que c'est lourd. De 200 000 €. Oui, mais le problème frais de visa aussi, ça déjà payé. C'est 14 000 €. Juste les frais de visa, c'est presque 14 000 €. Mais le ministre de la Culture, par exemple, sans sponsor. Voilà, le ministre de la Culture aussi. Je pense que ne war ngeen ko mën a dem gis moom it peut-être que. Oui, mais voilà. Je pense qu'au sortir de cette émission, puisque autorité itam ñu ngi seetaan et que ñoom itam dégg nañu li ci presse bi di wax depuis ce matin. Voilà nit ñi tollatuñu nag wax dëgg yàlla moom tollatuñu ci dem France di fa toog. parce que France jeex na bu yàgg. n'est-ce pas yow xam nga ci dara ñun ñi xam nañ ci dara. et liñ ci bëggoon mooy comme ça se fait dans toutes les grandes nations ay festivals yu ñuy organiser ay artistes di jóge feneen di ñëw di jaay seen aada ak seen cosaan. fii nii Sénégal am na festival de jazz. il y a des artistes jazzman yu jóge France am na yu jóge Allemagne am na yu jóge États-Unis ñëw fii ñu ubbil
leen suñuy bunt ñu bokk ci festival boobu nga xamee ni Sénégal lay amee Ndar lay amee donc ñu nit bëgg nañu di yóbbu suñu yëf di ko wonalee ak ay nit parce que la plupart des grands festivals ay tubaab a koy organiser c'est même pas organisé par des Sénégalais pour la première fois des Sénégalais jóg pour organiser festival ci dëkk boo xamante ni du seen dëkk yóbbaal lu toll ci 32 têtes d'affiche parce que 32 artistes yëpp bu ci kenn dee dem rek di tëgg Bercy wala Zénith wala au Dog de Paris événement lay nekk waxtuma la ak nga jëlandoo 32 jël benn bande ñu tëggal orchestre bi yëpp pour wàññi affaire yi parce que xam nañu itam ambassades yi xam nañu ni que ngay président que ngay ministre que ngay ku ñu xam que ngay ku ñu xamul toute personne qui dépose ñoom dañuy jàpp ni candidat wu émigration la alors qu'il y a des gens yoo xamante ni comme moi comme nous qui sommes sur le plateau ak comme ces artistes là aspiré tuñu pour dem di toog France di ñàkk këyit ak toltolaan li ñuy am fii moo gën lu ñu mën a am fële c'est-à-dire c'est plus un rêve de ñu yóbbule ci événement nga daw et je pense que occasion la ci émission bi tey bu dee kilifa yi ñu ngi dégg ñu jàpp ci bu ko defee ñu mën a décanter situation bi parce que les dates jël nañu ko ba pare et que tubaab këyit la xam tout a été fait le 20 ak le 21 avril c'est un événement boo xamante ni wax dëgg yàlla ni mu mën a jaayee drapeau bu Sénégal sax nit ñi xamuñu ko bu weesoo autorité yu France yi fii ci Sénégal depuis que président Macky Sall toog on nous parle de destination Sénégal donc teranga destination Sénégal lii dafa bokk ci lu ko mën a jaay. président Macky Sall même le président français il parle de développement économique et culturel et d'échanges culturels entre la France et le Sénégal. Mais au jour d'aujourd'hui, eux ils le disent, les présidents ils le disent, mais dans la pratique voilà, ils le font pas. Donc c'est vraiment dommage d'en arriver. Donc je pense qu'on va rester, je pense que ne bon pour l'instant dañuy dégloo gum. xool ba xam je pense dégloo gum bi aussi dafa am fu ñuy yem. waaw moom laa wax jusqu'à aujourd'hui à 18h. bu ñu jotul réponse je pense dinañ jël yeneen disposition yoo xam ni mënuñu toog bàyyi nit ñi parce que vente yi démb commencé. di yéeg foo xamante ni nit ñi di jënd seen billet et après dañ leen koy obligé di rembourser donc loolu lépp perte la et en plus aussi pour revenir li Pape Cheikh doon wax aujourd'hui gouvernement bi bu fekkente ne dañu seetaan lii événement yii di ñëw day gën a metti parce que déjà buñ ñu ko defee mu jàll les artistes dootuñu mën a voyager génn Sénégal et en plus aussi ay jeunes entrepreneurs yoo xamante ni ñoom ñoo jël seen xaalis boobu du politicien du kenn ku ñu ko jox c'est xaalis boo xamante ne la tey ji doomu Jolof moo dem indi xaalisam Cha indi xaalisam Prince Art indi ñeneen ak ñeneen ñu jël doole boobu créer festival bi donc aujourd'hui bu fekkente ni ambassade France nii la ñuy maintenir ñun ñu bàyyi festival boobu xaalis boobu bor yooyu ak et tout ñun lay topp donc entrepreneurs yoo xam ne dañuy wàcc la bu boobaa ñun ñi ñëpp def nañ Paris Pape Cheikh comme nu mu ko waxee dara amatu fa lu nit ñi di toog man bu amoon dara du ma ñibbisi Ibou liggéey na Universel ñeneen ak ñeneen soxla woon nañ ko yeneen label yi mu bàyyi leen créer ko pour faire venir les artistes pour ñu exporter suñu musique donc aujourd'hui bu ñu jëlee décision yooyu yëpp jaaf ku nekk bàyyi leneen ñëw toog donc yoon la état bi jàppale ñu parce que ñun le plus difficile a été fait mooy jël salle fay frais de visa yi def tout loolu lépp ça a été fait promotion amul Paris mbedd booy romb te doo gis affiche yi doo gis promotion bi donc loolu rek je pense ministère de la culture lañ koy defal on sait très bien qu'il vient de s'installer mais je pense que weesoogul à ce que mu recevoir ñu aussi xam lan mooy suñu problème ñu teel ko dox teel ko pare parce que Abdoulaye Diop maire Sédhiou bi le nouveau ministre de la culture il paraît que c'est un homme très averti donc je pense que ci acte yi la ñuy gisee itam taxawaayu ji ñi ñi dénk yooyu domaine donc ministre de la culture bi bërki démb lay doog a toog ci lay doog a def passation de service ci loxoom ak Abdoulatif Coulibaly ku mel ni moom ñu ngi koy xaar ci ay réaction voilà pourquoi ñun itam ñu ciy waxee nii nous sommes partenaires ci événement bi nar a am parce que même bu dul loolu sax y a d'autres problèmes yi nga xamante ne dañoo posé wu parce que déjà nous on espérait que dinañu jot visa yi avant mais là actuellement ñi ngi gën a amaat beneen problème parce que billet avion yi ñu ngi gën a yéeg billet il faut que laa ci fu mu nekk nii mais y a moins de place y a moins de place mi ngi gën a yéeg mi ngi toll ci presque ay 700 et quelques mille 800 et quelques mille ta place am donc beneen problème mi ngi noonu posé parce que ñun dañu yaakaaroon bu ñu teelee jot lu mu bon dinañu mën a def suñuy réservation de billets nga xamante ne lu mu dinañu mën a am billets yi au moins de 400 000 wala 500 000 mais là mënutul nekk donc beneen problème mi ngi noonu di posé wu waat encore
donc fu mu nekk ni daal ñu ngi comme ni ngeen ko waxee. ñu ngi waaw. taaxirlu ñu ngi taaxirlu. surtout ministre de la culture nga xam ne. loolu moo ko fi tax a toog. donc culture bi moo ko ñor donc ci genre yu demee nii la ñuy mën a xam liggéeyam. fii la commencé premier liggéeyam kaawam. ci bi mu toogee kaawam moo nekk nii. donc voilà bi mooy premier kaawam. dama koy xëbal sax wan ko affiche bi. tegal ñu won ñu affiche bi tonton Mac. donc ce sera au Doc de Paris normalement le 20 ak le 21 avril doomu Jolof très crédible. Prince Art. crédibilité kenn dootu ko werante télévision partenaire TFM tous ces artistes doivent jouer ci ñaari fan da ngeen yóbbu ba yóbbaale artistes yoo xamante ni dañuy cartonné ci diine ji ku mel ni Fulgence Gakou moom mooy Cheikh Diop Mbaye catholique moom bu nee der ñëpp bëgg donc du coup ay ngel ak lépp la ñuy organiser ci ñaari fan yooyu guddi pak imagine spectacle buy am 20h ba 6h du matin au Doc de Paris voilà te ñoom ñoo visa alors que communauté sénégalaise bi nga xamante ni bëggoon na célébrer Pâques ñu ngi doon xaar ou ñu ngi xaar ba tey Fulgence Gakou bon nañu xaar yàlla baax na on est mercredi mais nag balaa journée bi di jeex dinañu décanter dañoo liggéey ambassade France dañoo liggéey xam nga lu tax parce que mënoo organiser festival mayuloo artistes yi nga may photographie man c'est ça que je peux pas comprendre. léegi photographe bi kan lay photo. non mais c'est grave. def nañ ko de. photographe la ñu may nañu photographe. may ñu artiste bi war a wëy. léegi moom loolu ban njëriñ la am. bon de toute façon on maintient la date c'est ça. les dates plutôt le 20 ak le 21 avril. en attendant voilà exactement. exactement puisque presse bi yëpp ñu ngi seen ginnaaw on vous accompagne ñun sax rek la ñu bëgg. absolument ci lépp luy jaay drapeau bu Sénégal on est très content. merci d'être passé nous voir on sait que c'est dur nag d'organiser. Oui parce que surtout li may tooñ démb naan pauvre baaxul. gis nga ki pauvre bu deewee deelee 10 personnes kenn du jooy mais ki am bu muusam deewee ñëpp jooy. voilà c'est paradoxal. mais bon heureusement que yéen bàyyiwu leen benn yoon parce que des jafe-jafe comme ça suñu artistes yi yàgg nañu ko am ak les ambassades. ñoom tamit on les comprend dañ leen dénk rek ñu war di liggéey pour éviter voilà. parce que mais boo leen déggee tamit ni ñuy waxee rek xam na ils évitent la tension c'est dans le respect et tout ça am na fu ñu mën a yem ils ont interpellé le ministre de tutelle donc ministre de la culture ak même pas la population mais loo xamante ne droit la ñee dañ ne la boo joxee lii am lii ñoom ñu joxee loolu ñu joxe permis de travail ki lépp boo joxee lii te fay ñu fay lépp c'est important de dire donc droit la donc quoi qu'adviendra ñoom ñu ngi ci seen droit parce que dañu xas a dugal seen xaalis ba noppi léegi nag visa yi la war a jox aussi moom laa ñu nit bu ñu ñàkk fay mais nag quand même je pense que ne ñi maslaa rek waaw mais pour dire vrai aussi ñoom xam nañ ne que ni ñun entre nous ci suñu wàllu bopp jiboowuñu déjà parce que da ngay xool da ngay organiser parce que ñun lu ñuy xeex ni du pour ñun kese parce que y a d'autres organisateurs yu fi nekk yoo xamante ne que ne lii bu passé ñoom dinañu teg seen i bos donc ñoom xam nañ ne suñu biir parce que jiboowuñu parce que am na benn événement bu ñu fi organisé woon pareil am ku def lettre anonyme balancé ko au niveau de l'ambassade wax que nañuy amuñu fond bu ñuy defee seen tournée yi donc dañuy dugal ay nit pour di jaay ay visa donc koo xamante ne que ne pendant label bu existé pendant 15 ans label bu existé pendant 15 ans donc je pense que ne pendant 15 ans label bu ko taxaw war nga mën a am ay fois ay concert donc ñun vu que ne dañoo pendant 15 ans ñi ngi def ay concerts ak ay soirées bah on va avancer absolument bah pour teg festival am na ñu muy neex am na ñu mu dul neex tey ñu ngi fii di ko xeex mais bu sottee ñoom ñoo ñu doon bind ñii di xeex après ñoom day nekk seen intérêt absolument voilà parce que c'est pas que pour nous quoi on reste à l'écoute donc bu ñu jàppooyee nekk benn et puis suñu liggéey dina avancer daal voilà yàlla baax na Ndiaye nee na lu tax yóbbaale wu leen comédiens yi deuxième édition nga bëgg comédiens yi bokk ndaw wax ju bëri le 20 ak le 21 avril on regarde quand même annonce bi tout en attendant et en espérant que dinañu am festival boobu bu mag boobu nga xam ni dinañu ko amal ca Doc de Paris. Doomu Jolof présente en partenariat avec Prince Art la première édition du festival Teranga Sénégal. 2 dates à retenir, le samedi 20 et le dimanche 21 avril 2019 au Doc de Paris.
2 jours de fête, week-end de fête avec 32 artistes répartis sur 4 événements. Le samedi 20 avril de minuit à 6h du matin, Viviane, Papa Ndiaye Chopet, Aïda Samb, Sidi Diop, Momo Dieng, Thiat Seck, Tarba Mbaye, Dieyna Ndiaye. Mais avant ça, en début de soirée, à partir de 20h, la culture urbaine prend sa place avec l'Urban Music Show. Nit Doff, Dip Doundou Guiss, Simon, Safari, Souadou, Nigga Mas, Sidison, Jobs Brain et Chérifou. Et le lendemain, dimanche 21 avril 2019, de minuit à 6h du matin, Pape Diouf et la génération consciente. Assane Ndiaye, Pape Echer, Salam Diallo, Yoro Ndiaye, Tabasey, Pendo Guissé, Angélique Dione. Mais avant ça, la soirée spéciale Pâques à ne pas rater, c'est de 20h à minuit avec Fulgence Gakou en concert live. Suivi d'un grand guel avec Do Mama et Doko Style. Achetez vite vos places chez Fnac, Carrefour, Auchan, Leclerc, Lampeaufal. Tarif jour 38,50 €, passe 2 jours 58,50 €. Lu musul am France, festival bu mag, 32 artistes ci ñaari fan. Le 20 ak le 21 avril, festival Teranga Sénégal, un événement 100% Sénégal. Voilà, le 20 ak le 21 avril, un très grand festival qui se tiendra au Dock de Paris. 10h51 mooy doog a jot.